sébu bu të tàkk wala fi nee nañuy wet gu nekk la ñu koy wale njëgu dund gu seer gi askan wi di jooy ak jàmbat guddeeg bëccëg état bi nas na ciy pexe ngir saafara ko ubbi l'observateur keroog samedi ci lañ jiitu réew mi woote woon ca palais de la république ab conseil national consommation fa la génne fukki mesure ak benn yu jëm ci wàññi njëgu dund gi muy ceeb bi di diw gi di suukar si ba ci ndawal gi ak location bi l'observateur nee nañu lu ca nekk président Macky Sall wàññi na ca lëf soleil national xamal ñu ci xëtamu njëkk ni fukki mesure ak benn la nguur gi jël ngir dund gi mën a oyof ci nit ñi yi ñu wàññi seenu njëkk soleil national nee nañu ñoo di ceebu mbay mi huile de palme bi suukar si njëgu luyaas bi ak frais scolaires yi Macky Sall mi ko dogal Source A xëy na ko dogal mbubum Père Noël ba dikk ak ñu nit ci njëg yeeg ni ñu wàññeekook nañ leen tëralee benn moo di bu dee luyaas bi képp koo xam ne li ngay fay ci luyaas matul 300 000 nguur gi nee na nañ la ca wàññil 20% kuy fay 300 000 ba 500 000 ñu wàññil la 10% koo xam ne li ngay fay ci luyaas ëpp na 500 000 nañ la ca wàññil 5% kilo ceeb bi wàññi nañu ci juróomi dërëm jugee na ci 350 dem ci 325 litre diw bit jugee na ci 1200 dem ci 1100 francs ndawal gi bu dee yàpp nag wi kilo bi doon jar 4000 léegi mi ngi ci 3500 yàpp xar wi kilo bi doon jar 4500 wàññi nañu ko ba ci 4300 la si ne kay nañu Macky wàññi na lépp Sud Quotidien ne ko Macky kas tout Sud mi bind loolee teg na ci bind ci xëtam mu njëkk njëg yi ñu wàññi lu ca nekk ak lam doon jar ak li muy jar léegi président Macky Sall ak dogal yooyee mu jël keroog samedi direct ci news ni mu ko tuddee moo di fukki misir ak benn ngir xittili góorgóor li journal Les Échos tudde ko ay mesures jooni jooni yu toll ci fukk ak benn ngir féexal borom kër yi CAPS di coalition des acteurs de la pêche la si ne kay nee nañu ñoo ngi sàkku ci état bi mu sàkk ay pexe ci yëngoog yëngal mu di gerew yi am ci secteur de la pêche bi Alioune Thiam mi coordonnateur bu CAPS ci tournée bi muy def ngir di dajeek ñi séq wàllu napp gi ci réew mi yéenekaay bi nee nañu ginnaaw visite bi mu def ca marché central au poisson fa la yëkkatee ay kàddu ñaan état bu Sénégal mu fexe ba dakkal gerew bi am ci secteur de la pêche bi ndax bu dakkul day sooxal secteur bi ne secteur la boo xam ne ña ca nekk ñoo ngi ciy coono bu ci ay gerew dollee ko Alioune Thiam ne loolee mooy néewal doole napp gi politique bi ak l'observateur mi xëy yëkkati ci xëtam mu njëkk coowal troisième mandat bu Macky Sall poids maanaam dayo bi kàddoom am la yéenekaay bi di waxtaane ak ay psychosociologue Macky Sall mooy suñu candidat 2024 directeur général bu AGETIP di El Hadji Malick Gaye moo ko wax ci xët mu njëkku la Sénégal journal bi nañu ci final départemental ODCAV bu Podor gi ñu ko parrainé woon moom El Hadji Malick Gaye maire bu Ndiandane fa la waxee ne ñun waa Podor li ñu bëgg moo di 2024 buñ ca yeggee ak jàmm président Macky Sall sampum dëndam doon ci candidat mu ne li ñuy sàkku ci président Macky Sall moo di mu def ñaareelu mandat juróomi at fi mu jógi moom directeur général bu AGETIP di El Hadji Malick Gaye ba tax mu bëgg Macky Sall sampum dëndam ci présidentielle yi 2024 yi la Sénégal nee nañu leeral na ko ca ndaje ma ñu daje ji ci xët mu njëkku libération mbiri Pape Alé Niang ma ca loxo yoon la xëyee xamal ñu ne moom Pape Alé Niang ma nga ñu garde à vue ca sûreté urbaine démb la ñu ko fekk fa mu doon defaree pneu otom ca allée Papa Gueye Fall jàpp jël ko yóbbu police ay 3 heures ci ngoon ci lañ ko xamalee ne dañ lay garde à vue journal bi nañu fa la toog ba 10 heures ci guddi ca lañ ko tàmbalee auditionné Vox Populi nañu ñetti mbir lañu ko jàppee bokk na ci di ko tuumaal ne dafa génnee ab document militaire siiwal ko te amu ci ndigal te loolee mën naa gasaxal défense nationale bi mën na it turbale ordre public bi boole ceekit dafay xëtt li ñu naan secret professionnel Les Échos nañu moom borom Dakar Matin di Pape Alé Niang sar si ñu gàll ci ndoddam 10 gann la ñu def ne bu weesoo tuumay siiwal document militaire ñoo ngi koy toppee siiwal xibaar bu dul dëgg di ko toppee it tuumay appel à la subversion ab avocat moom Pape Alé Niang di maître Ciré Clédor Ly Source A nee nañu mer ba futt la def ci li ñu defub clientam nee na ab clientam di Pape Alé Niang dañu ko këppatal kidnappé ko avocat bi ne article 80 bi la ñuy seet nuñ ko gàccee